ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabati ajmain. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seen Rawdu Rayaahiin, ñoo ngi am mbégte ci seq ak yéen jataay ci émission bi tudd leeral. jataay tey bi nag ñu jagaleel ko ay leeral yu aju ci téere bi Rawdu Rayaahiin mujje génne te mu tudd subhatun wa axtaun xawla almuridiyati wa muassisiha, maanaam ay lënt ak njuumte yoo xam ne ay bindkat dañ koo def ci yoonu murid ak sëriñ bi ci boppam. muy téere boo xam ne niñ ko junje rek day ñëw ngir tontu ak jubbanti yenn gëstukat ak yenn bindkat ñoo xam ne def nañ ay njuumte yu rëy ci àq yoon wi, ci àq wooteeb sëñ bi ak ci sëñ bi ci boppam, waaye ci lu dul ñu teg ko ci firndey xam-xam ju yenu maanaa. lu tax jubbanti njuumte yooyu nekk lu jaadu? li tax loolu mooy day njuumte yoo xam ne mi ngi tasaaroo di law ci biir jàngkat yi, rawatina ci biir université yi, ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. loolu dem ba nga xam ne mi ngi bëgg ëppi loxo. ci boobu ci la Rawdu Rayaahiin gis ni bokk na ci waru garam mu dajale mbooleem wala li ëpp ci téere yooyu li ci ëpp solo, segg ko bu baax, càmbar ko ngir mën a génne la ci ay njuumte yu mat a jubbanti, daal koy jubbanti nag, waaye lépp mu tegu ci xam-xam, tegu ci ay xalaat nga xam ne daray bakkan ak passion du ca nekk. ci noonu lañ génne woon benn juzu bi ci njëkk ci 2022. fii may wax ak yéen mel na ne ñaareelu xaaj bi daanaka mool rek a ci des. ci jataay bii nu seq ak yéen tey nag dañoo bëgg a jukki rek lenn ci ay njuumte yoo xam ne yenn bindkat yi def nañ ko ci wooteeb Sëriñ Tuubaa bi radiyallaahu anhu. waaye bunt bi may ubbi ci téere bi mooy bunt bi aju ci tuuma yi teg Sëriñ Tuubaa akum njabootam ak i taalibeem, te mu aju ci seen taxawaay ci jëfe ndigali lislaam yi. ñu bari ci ñooñu dañuy gis ne taxawaay bu woyof li ci sëriñ bi am akum njabootam ak i taalibeem. bu ma jëloon ñaari tomb rek muy azaka ak aj Makka, buñ ubbee téere professeur Rawhan Mbaye bi tudd l'islam au Sénégal, dañu gis muy def benn classification murid yi. mu ne ñaari xaaj lañ ñu doon dikk ci Serigne Touba. ñenn ñi ay gone lañ yu toll ci jàng alxuraan ak yar, ñu féetale leen ci daara ji. ñi nga xam ne ay mag lañ ñu weesu loolu, ginnaaw weesu nañ jàng, ñu ëpp ci ñoom lañ leen féetale rek mooy liggéey. ci biir liggéey bi nag dañuy liggéey ngir mën a yor seen bopp, waaye bu ñu liggéeyee ngir yor seen bopp it lay tukkee ca liggéey ba ci njariñ danañ te sàkk lu ñuy tuddee addiye jox ko seen sëriñ yi nga xam ne ñoo leen gàddul warigari lislaam yi. maanaam nga xam ne ku ci joxe addiye digali lislaam yépp teggi ko na la. kon noonu la séddalee ne beneen xaaj bi moom seen waru gar lenn la, mooy liggéey ngir teral seen bopp, waaye liggéey ngir mën a joxe addiye ba santaane lislaam yi mën a tegg ko ci sa kaw. loolu nag mbokk yi jàpp naa ne xëy na ka gën a gàtt xam-xam ci yoonu murid war naa xam ne loolu yi
wuute na lool ak wooteef Sëriñ Tuubaa bi wuuteeg lool taxawaayu ay taalibeem wuuteeg lool taxawaayu ay njabootam sëriñ bi moom jàpp naa ne loolu ñu bari baamtu nañ ko ba mu mel ne sax ñu ngi koy bëgg a mokkal moom ni mu fonke woon xeeti jaamu yàlla du ko teggil kenn ndax ñëpp xam nañ ne ni ko sëñ Bachiru leerale ci téereem bi di Minanul Baaqil Qadiim bu julli masaana jot lu ko fi waaye masa defal bu julli ga weesoo daf koy firi wax nañ sax weeru koor ku daawul woor daawul sawar ci di la defloo dara kon kooku ku koy tuumaal ci ne moom daa woyofal ndigali lislaam yi jàpp naa ne njuumte lu rëy rëy la lu mat a jubbante moo waxoon rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati yaakaar aljannate nanguwoo topp suñ borom te teg ko ci sunna si yenente sansu loolu ak waru rek lay indil jaam bi ëllëg gi ci biir kooku nag kon yaakaar naa loolu dina doy sëkk ci tontu ko soriwut dara tuuma jooju professeur Rawhan Bay tegoon ci kaw wooteb sëriñ bi jeneen tuuma ju mu yëkkatiwaat wax ne sëriñ bi mu tukkee ci géej gi ñu bari ci ay taalibeem dañ doon taawil ay waxam di ca déggee lu leen teggil warigari diine yi lu mel ne laab ak julli ak azaka ak woor ak aj màkk yëpp nee na magi taalibe yi ak ñi toppoon sëriñ bi ñenn ci ñoom dañoo toppoon seeni taawili bopp ba gis ci mbind sëñ bi lu leen teggil warigari lislaam yooyu loolu nag moom tamit ba tey buñ ko doon laaj rek ana ci mbind sëriñ Tuubaa fan lañ mën a gisee luy xëy rek luy teggil yenn doomu aadama rawatina ak njabootam ak i taalibeem wenn warugaru diine loolu kon dañ koy delloo laaj bi bokk na ci it li nga xam ne professeur Rawhan Bay wax na ko ci téereem boobu di l'islam au Sénégal nee na murid yi dañoo jàppoon ne ngir am ngërëmal suñu borom dina doy sëkk rek murid bi mu fexe ba maanaam jërul daal jaamu yàlla ngir nga am ngërëmal suñu borom yow taalibe bi jërul ngay jaamu yàlla li la war rek mooy nga fexe bay jox sa sëriñ addiye di ko liggéey la mépp murid boo xam ne yaa ngi liggéeyal sa sëriñ daal day mel ne jaamu yàlla teggi ko na ngam na la loolu la murid di jàpp nee na ci loolu ci la julli ñàkkee gëdd gi nga ko waroon a jox ci yoonu murid nee na ci loolu la azaka mujj nekk àqi sëriñ si maanaam nee na aay bi yàllay wax tudd ci juróom-ñetti xeet ne ñi yooyee azaka bu dee ci murid yi moom benn maanaam jëfewuñ aaye boobu waaye àqi azaka yëpp dañ ko wëlbati def ko muy addiyal seen sëriñ lii professeur Rawhan moom la wax nee na it ngir koor wàcc la yow murid bi dina doy rek nga joxe benn petite somme d'argent rek bu tuuti ci xaalis rek nga di ko joxe par at ngir sa sëriñ man la wàccee woor weeru koor nee na it murid ñoo teggil seen bopp dem Makka doyloo nag dem ziyaara ji seen kër sëriñ wala nga def ay fan ci wetu ab xabroom lii moo ko wax ci l'islam au Sénégal ci page 473 xoolal ma njuumte yu rëy yi nag mbokk yi ci ku mel ne professeur Rawhan Bay nga xam ne du jàmbur mbokk la ab xame la jàpp nañ ne war naa xam bu baax a baax li dëgg mouridisme ak yii mu naan xëy na murid ñoo ko teggil seen bopp fu ñu koy xeentoo ci mbindum Sëñ Tuubaa wala ci taxawaayu ay taalibeem te jamono yu njëkkee nag ba ci jamono yu mujj yi yaakaar naa benn firnde mënu cee wér fan la gisee moom professeur murid boo xam ne daa gis ne azakaam wala mu koy jox ñi ko suñu borom wax da koy soppi def ko addi jox ko ab sëriñ loolu fu mu ko gis ci fu mu gis murid boo xam ne daa jàpp ne ngir nga dem Makka dina doy rek nga dem ziyaara ji sa kër sëriñ wala nga ñëw Tuubaa ngir aj Makka wàcc la yaakaar naa loolu kon ay njuumte la yoo xam ne yu mat a jubbanti la kon njuumte yu mel noonu nga xam ne moom lañ xent ci lii ma nettali ci mbindi professeur Rawhan Bay njuumte la yoo xam ne warees su koo bàyyi noonu warees na koo leeral
ba nit ñi xam dëgg woote sëriñ bi lan la ak njabootam ci lan lañ nekkoon ca jamono njëkk yi ba tey jii ñuy wax ak yéen xam naa kon mën nañoo tegal ne suñ baaram foofu ba ci beneen jotaay bii di ñëw